ak yent talibé ma ngi len di ñaax ma ngi len di santat di len wax ne waaw len goor ju andak ñak wacc nak légui ngen goor goorlu ñepp ñi nga xamné joxon nañ len ay carte carte yoyele jëm ci dara ji nañ profito nañ len ko joxé won jaay ko dajalé ko andiko bu boba ñu man ko mëna jëndé matériel continuer tabaxab dara ji né lool dal moy wax ji mi ngi ñaanal ñepp goor jigen mak ak ndaw né jamono nak jafena lool waye téréwul itam suñu soxla yi ñing koy fajj ak li jamono jafé jafé ak li jamono jafé jafé kon nak min ci profito nalen waw len goor ci war wi waw len goor ci war wi lolou mom moy wax ji moy jef ji itam di ngi sante di geureum di ñaan benno ando deggo sayran wa batinan wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bok yi deg ngeen comme niko serign bi waxe ñi ngi ñaax talibé yépp kenn ku ne duggal sa loxo ci liggéeyu daara ji te xamne man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha yalla ne ku def ben bu baax fukk yu baax la lay fay ba taxna yalla rek mo jara lebal ndax ko xamne boko lebalé ben mu fay lu fukk boko lebalé témèr mu fay lu junné boko lebalé junné mu fay la million koku mo jara lebal te kat wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayrur raziqin yalla ne lepp lo xamé ne dépassé ngén ko ci lu bax man yalla dina len ko outalal ba taxna kon bo joxé ci yalla la nga joxé ci yow lay del ci wat ba taxna kon def ci yalla rek moy li nga xamé ne mo am solo yalla waxna ci bañan ay ne man amila salihan fali nafsi ku def lu bax sa bop kon kenn ku ne rek sa bop ngay defal kon daara imam khalifa ji ñun ci gor gor lu bu baaxa baax te xamne daara ju imam khalifa fonkon la bi mi genn at bi mi deme bay waji genn aduna ñu ne dafa wo sama baye al hadj umar ibn yasir radiyallahu anhu ak suñu baye khalifatul hadj ibrahim ibn yasir radiyallahu anhu na len joxante len loxo ñu joxante loxo moy len sama daara jangok yeen ñaar la ko denk bu mu fay kon lool limi tekki daara ju imam khalifa fonkon la ba taxna kon daara moy fi nga xamé ne fi dañuy wajalé imam bi nga xamné moy taxaw ëlëk ci kanam mbolo mi di len jité julli yi juroom di len jité lepp lu aju ci diiné té kat bala ngay dem ci jakk di julli da ngay dem ci daara jang na ngay jullé ci jakk ja ba paré soga dem ci jakk ja julli ji motax ñu wax al madaris qabla al masajid école moy jitu jakka ba taxna kon daara joju kenn ku ne ci ñun warna ci duggal loxom gor gor lu ci bu baaxa baaxa baax taxaw ci bu baaxa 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 baax ndax te kat yunus bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadith ne idha mata ibnu adam in qata'a 'amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu aw kama qala yonti bi neena sallallahu alayhi wa sallam doomu adam bu genne aduna jeufam yep day dag bam moy ñatt yoy bokku na ca sadaqatun jariya dara nak ci sadaqatun jariya la dug ba taxna kep ku ci duggal sa alal yalna yeex bu ëllegé